mbokk mi kon nañu jàpp l'islam te xam ne moo ñuy jëriñ tey moo ñuy jëriñ Muhammad lu ñu indil diine islam la ñu indil Muhammad bi gane àddina ci guddik tey gii bi mu ganee àddina ci guddik tey gii yàlla wax naa la léegi ne la suñu borom dafa jox darajey guddi gi geneen daraja yoo xam ne joxul ko genn guddi guddi moom danañ ci ñëw ci mbindum Seyxuna Xaadim radiyallaahu anhu waaye balaa loolu ma leeral tuuti comme dañoo nekk ci réewum tarixa nekk ci réew moo xam ne kuréel yi bari na di ngeen fi ne am na ñu gëm ne gàmmo bi daal waaw am na ñu gëm ne gàmmo bi daal mbokk mi déglu ma waaw d'accord naa gàmmo bi daal alquran laa lay wax ak hadis sëñ bi dafa am ku ñuy tuddee siqa am ku ñuy tuddee taqlid dellu ci usul dafa am lu ñuy wax taqlid soo xamul kan mooy taqlid xamoo kan mooy siqa su la neexee nga ne gàmmo bi daal waaye su fekkee gàmmo bi daal kon ne lépp diine li fi des bi daal rasul dajale wutoon alquran kon dajale alquran def ko kaamil bi daal moo ne saaba yee ko def te saaba yi duñ def bi daal rasul bi fi nekkee fukki rakka ñaar mosu ko weesu ci naafila ginnaawam Seydina Babacar wuutu ko def ñaar fukki juróom xanaa kon def na bi daal ginnaaw Seydina Babacar Seydina Omar toog radiyallaahu anhu def ko fanweer ak ñett xanaa kon def na bi daal ginnaawam Seydina Ousmane dikk yokku ko xanaa kon def na bi daal ci jamonoy rasul ci jàkk ji lañ doon jullee xeet ak korite xanaa te bi Seydina Ousmane dikk dafa génn loolu ñu dem ci àll ba xanaa kon def na bi daal alquran ci ay datti garab lañ ko daan bind ci jamonoy Seydina Ousmane ci lañ ko dajale def ko ab kaamil bu dajee doon benn yax xanaa kon def na bi daal kon kullu muhdisatin bid'a mafhum ba dafa laaj ak dégg leer na de leer na nañ مولده معظم معترك محترم تعظيمه ينحتم على ذوي التقدم تعظيمه بالسنة يقودنا للجنة به ازدياد المنة لمخلص معظم فمن يعظم مولدا نبينا باب الهدى فلا يحاسب خدا فاحترم وعظم فمن يعظم مولدا خير البرايا أحمدا فكشهيد شهدا بدرا بخير وهم فكل من أنفق في مولده المشرف مالا بغير سرف ولو بقدر درهم فإنه كمن حضر يوم حنين وصبر ويوم بدر ونصر خير الورى المفهم فمن يعظم مولدا نبينا باب الهدى فلا يحاسب خدا عند الحساب المبحم فكل من قد حضر مولد أفضل الورى معظما مبشرا بسكر أو لحم bismillah bu la neexee nag فإنه قد ظفر فإنه yow mi def loolu ak nga taxqiq la bokkutoon ca baax بما يديم البشرى tuuti ma leeral ko فإنه ظفر قد ظفر zafara mooy jariñu na zafara tuufu na mooy jariñu na njariñ lu mu foogutoon lu tax mu ne qad zafira amul sikk sàkk ci ne yow mi màggal guddi tey da nga jariñu njariñ loo mot a jariñu ci genn bi بما يديم البشرى bi maa ci li nga xam ne yu tiimu da nga ko saxal al busara mbégte moo xam te ne yëg na ci sa xol من حضر nga jël sa dërëm boobu jox ko jaamu yàlla mu dundee ko nga jubli ci màggalee ko guddi yonent bi mu ne yow fa innahu mel nga ni waajoo xam ne kaman hadar dafa fekkee woon teewaay يوم حنين وصبر keroog bisub Hunayni xam nga ni Hunayni xare bu méttee ngóob saaba yi songu nañ leen du ma ñemee tudd waaye songu nañ leen ba ñu allier dellu ca gajj ba ci gàttal kenn dal di dikk songu Muhammad dal di yooxu seede baatu yàlla saaba yi génnaat songu rasul ñu gañe xeex ba ba ñu gañee xeex ba ñaar fukki junni lañ jàpp ca xare ba ak su ma juumul